xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Alioune Tine di njiital ONG bii di African Zoom Center bokk ci membre société civile bi ci réewu Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu état bu bees bi jëlee ndogal daal di dakkal contrat wu lu tolloog 312 agents yu nekkoon ci police nationale. ci li ni mel kii di Alioune Tine ne jot naa gisanteeg ñenn ci 312 agents yooyee nga xam ne dañ doon liggéey ci police nationale te ginnaaw ba seen contrat bi jeexee nguur gu bees bu fi daal di nekk nangu wut renouveler seen contrat yi. nee nag ñooñee ñoo ngi ci ay situation yu difficile te ne ñenn ci ñoom sax ñoo ngi mel ni ñu amee dépression. donc ne lu war gouvernement bu bees bi moom mooy mu daal di njëkk a dakkal dàq gu muy dàq jëmale ko ci ñi nga xam ne régime président Macky Sall ñoom ñoo leen recruté woon daal di leen di dugal ci administration. waaye tamit ne ñaareel bi moom mooy mu daal di jëlaat ñëpp ñi nga xam ne dàqoon na leen te ñu bokkoon ci régime président Macky Sall. ndax ne bëri na lool ñuñ dàq ñoo ngi dund ci ay situation yu difficile lool waaye tamit ne am na ñenn ci ñoom ñi nga xam ne léegi ci dofte lañ gën a daal di jege que ne nite buñ nekkee woon. nee nag du jug ci di fàttalil askan wi que ne état lu ko war du créer ay emploi waaye nag ne état moom moo war a daal di créer ay conditions yi nga xam ne moom mooy sabab ñu créer ay emploi ci PM. ne li ni mel nag moom moo sabab muy sàkku ci gouvernement bu bees bi ngir ñooñee gën a taxaw ci créer ay conditions yi nga xam ne moom mooy sabab ay emploi ñu gën koo créer waat ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.